Daw Demba nag da doon sadik waaye gis na ku ko gën a sadik li ñuy wax dictateur laa mun a wax jaay doole sa askan ku takk jabar yow yaa koy njëkk a siyaar am ak moom weer kenn du lekk xorom kenn du lekk foofu yàpp wata boor yàpp bu bees fuddutu tamit da ko doy tere en plus da doon tere maanaam dajaloo di waxtaan mais Kocc mooy bandi gars yi tey damay ñëw ci diggante Daw Demba ak Kocc parce que Kocc Barma bokk na si ñi nga xamante ni tax na Daw Demba falu nekk juróom-benneelu Damel ak yeneen mag waaye Daw Demba dafa falu rek dégager mag ñëpp bëgg leen a faat. diggante nag Kocc nag ak Daw Demba. jote nañu jote bu doy waar. ndax bi mu ko fexeelee te xam ni ca wuure wa daf ko mos a wax ni ko yow jubbu yi nga watu nu mu tudd mu ne ko jubbu yi kat waxuma ko kenn kon duma la ko mën a wax mu ne ko dinaa ko xam de mu ne ko boo ko xamee rey ma boo ko xamee ci anam yi ngay wax nii na nga ma rey li nga bëgg kon di nga ko am ci loolu nag ci la Daw Demba defe pexe wut fas wu yooy sër yu doyadi war ko jaar ca ginnaaw fekk na soxna su Kocc moom boo gisee benn jubba ba mu tudde woon ko jigéen soppal te bul wóolu fekk na soxna su Kocc ma nga ca kër ga te Kocc jóge na fi moom dem ca pey ba Daw Demba ginnaawu ko nag war fas wu yooyu wu ñu ko xamewul sol sir yu doyadi yu ñu ko xamewul wéetaay gu ñu ko xàmmeewul di jaar ca pot ba mooy ca ginnaaw kër ga ñëw nuyoo ca kër ga ni ana Kocc sama waa ji soxna si ne ko Kocc da daa génn mu ne ko foo dee ne fa la jëm mu ne ko man de xam nga fu mu jëm waaye pays ba da daana fa dem na ni mu ne ko kon nag may ma ndox man damay jàll dama fee jaaraan rek doon ko nuyu ndaw sa tanga ca ndox ma jox ko mu naan ba noppi ba mu mbattu ndaa la ñuy wax booba pot amul mbattu ndaa la mu jox ko ca mu naan ba noppi gafaka ga mu yoroon xëy sum kurta ba mu si yoroon mu déelaat ko mbattu sa jox ko mu ne ko waaw yow lii nag mu ne ko Kocc kat day sama wëllëre boo dee soxnaam ma gis la war naa laa jox dara loolu rek dama la ko njukkale rek te bu dikkee nga nuyul ma ko nee ko am na sa xarit bu fi jaaran rek dem bay bëgg a sori ndax ñu ne ko yow de li nga ma jox moom tubaarkàlla yow de moom lii nag moom di jëru ko woon nangam noonu jigéen ñi waxee ci biir loolu nag ci la dammeel Daw Demba fekk ni ma la waxee ci melakaan boobu ci la fi dikkee xamuñu ne mooy dammeel mu ne ko man sax de laa ko doon doyee bëriwul xam naa boo ko xaman ma la mu ne ko yow kay boo ma laajee lu ma xam dinaa la ko wax ca teraanga ji nii mu ne ko jubbam yooyu rek laa bëgg a xam mu ne ko moo loolu day dara benn ba dee buurtu mbokk la tudd ba ca des jigéen soppal te bul wóolu ba ca des doomi ji du doom ba ca des mag mat naa ba cim réew mu ne waaw loolu rek laa bëgg na xam de fekk na ne mooy dammeel moom xamul ni mooy dammeel ba mu nee ca pays ba nag daal di fay fekk Kocc ni ko nan wuure ñu daal di saw wuure wa dammeel dal ne ko Kocc la nga lu waay waxan na ca dellu mu ne ko la ma waxan lu mu doon noonu koy waxeeti woon mu ne ko lu nu waxan ca jubbu ya mu ne ko tey laa ko gën a wax ñu ngi koy doxante ci wuure bi mu ne ko waaw da nga noon boo ko xamee mu ne ko loolu it maa la ko waxan de mu ne ko mun daal ñu cëpp doom ba ne ko jigéen soppalte bul wóolu mag mat naa ba cim réew doomi ji la du doom buur du mbokk Kocc ne ko siril dàq nga loolu maa la ko waxan waaye daja ngaa comme neex a dëkkal ci loolu nag moo leen jotale muy nag kon da koy rey Kocc daal di bàyyi ba guddi ba Daw Demba wooyee Kajoor ak Bawol ni bis sangam lay def loolu Kocc bàyyi ba guddi mu dugg ci àll bi raw ay buum yu dëgër booba buum yi tubaab yi jaay xam naa bëriwul daal dem ba ca xàmb ya dafa am ñetti saatir yu ko wër saatir mooy ñetti wër nga yu ko wër ba ca bu mujj ba nag boo cay dugg ni ñuy duggee sim sàq nga cay duggee maanaam bu doon te ne nee bee la ab fenêtre lay doon doo jaar ci bunt da ngay dugal sa bopp dugg ci biir bu mujj ba noonu lañ cay duggee Kocc dem ba foofee nag ci xàmb yaa ngi ci ron daqaar gi Kocc yëg ca daqaar ga raccatal ko fa maanaam yollu ngar ko fa yollu ngar mooy buum goo xay boo ko ne rëcc mu rëcc ko loolu la ko def bi guddi jotee mu ñëw moom Daw Demba di sangu ci xàmb yi ba guddi gi màgget na ba mu dikkee ubbi jàll ubbati jàll ba ca bunt ba nga xay moom daa mel ni fenêtre nga xay da ngay dugal sa bopp jàll ba mu ne yulu bopp ba mu ne ko rëcc buum nga xëcc ca kaw ba mu xëcc ba mu dang waaja jàpp ca kaw buum nga di ko xëccoo ak moom Kocc soppi baatam waxan waneen façon waxan ni ko xanaa kii du Daw Demba mu ne ko kay yow mi may ñuti yow kan
mu ne ko maa yàlla sa borom loo jotee kocc ba di ko jëm a fexee rey baa doo waxi wuré jooju nga tax di ko rey jàpp ko fa ba nag dégg naa ca yar ya mu yoroon ca kaw yari daqaar ya bantal ko fa bantal bara ngoo ñaag ak baqate ànd mu ne ko bu subaa mu ne ko waa dimbali ma rek dootuma ko def naa ko bàyyi mu ne ko déedéet bu subaa bul ko bàyyi dong na nga ko woo alal dina ju si ne na nga ko ci wàññal fukk ak ñaar jox ko mu ne ko waaw dinaa ko def ba mu dellusee ba mu ko mën ne yalax moom daaw dem ba daa ñibbisi dugg néegam tëdd kocc bàyyi ba mu dem mu wàcc génn dem yoonam bu ñu xëysee daaw dem ba moom dameel ni ko mu ne leen ma ne doon naa sangu ji biig waaye xamba ja tàng na jër ñu ne ko lu ko tàngal mu ne yàlla moo ma jàpp am na nag lu ma wax ci kocc damaa woote woon ñu ne ko waaw mu ne woote ba de dinaa ko jéem a àggale waaye am na lu ma ci suñu borom sant day moom yàlla moom woowee mag ñi nag ba mag ñi ñëw ne ko yow sax lii ngay bëgg a def luy sabab si ñun mu nettali lii ma wax ba noppi genn góor ga ma magan ca mag ña xamal naw turam sax waaye fii ne mënu ma koo wax mag moomee ni ko loolu rek nga jotee moom ba nar na def sabab sii mu ne waaw mu ne ko waxi wuure jarul rey nit te kocc mii yéen a bokk deret da ngay gër mi di fal gu falu te faloogul kon waroo ko rey ci loolu te xanaa da ngaa xamul ni dereti gër mi pays bu mu tuuru mu tas mag moomee moo wax loolu ñu ne kon nañu bàyyi loola